barke borom ma tàmbalee baasin miim alif laam laam hoo te yeggale di sant buur billaahu ma tàmbalee baasin miim alif laam laam hoo te yeggale di sant buur billaahu sant ngërëm laay def di way ci bis bile février la douze la feeñ jamono man mi ley maa di wafaatu ñey ko jug siise ma jur ma sant leen te ngoy sëriñ bi mooma war maa di wafaatu ñey ko jug siise ma jur ma sant leen te ngoy sëriñ bi mooma war ndax jëf ju baax day yeggale la mbar ma waxte baax jafe na ci ku xam la yàlla wax li moo waral ñu ngoy bu wér ci siftu ndaam gay del mi tax ñu gëm bi ahmadul xadim gërëm gi gën ci ñun dafay lu war te wér gërëm ki gën ci ñun dafay lu war bu wér sëriñ bi rek lanu am li wér ta leer ahmadu xaadimul xadim yaa jaraway cheikh maduloy say samaam yow man nga waay ahmadu xaadimul xadim yaa jaraway cheikh maduloy say samaam yow man nga waay mbégum julit ñépp nga di wàlli yu piir xadimul islaam yaay muridul kabir gedel borom baxdaat ki leenu dimbali jaajëfe bamba moom mi nu la moomale ëpp nga ma sëriñ tayaa ma suturaal di ma sagal di ma bigal di ma teral ëpp nga ma sëriñ tayaa ma suturaal di ma sagal di ma bigal di ma teral say mbokki taalube beral naa leen lu rëy ci ak cofeel ak ngërëm tali du jay jëriñ biraan laay roy di jéemantu di way tey sàkku ngeen ñaanal ma xel mi set ta way jëriñ biraan laay roy di jéemantu di way tey sàkku ngeen ñaanal ma xel mi set ta way